yàlla dox na ba sama diggante képp kuy dee kuy caaxaan. kon danaa sant yàlla cant la nag ak cant xol man Xaadimu Rasuul. jëme ci yàlla mi nga xam ne mooy Maalik mooy Rahmaan mooy Sakuur. yàlla dàq na seytaane ci turu Rahiim ci man Sëñ Tuubaa. ci dara yi Rasuul ak sahabatu Rasuul. gis naa ci yàlla ne taxale ko naan nasaraan fa ñu wax jeewal. ànduma ak ñoom ba may dem yàlla la àndoon fa jeewal la ànd ak yàlla. jëme naa fa ndax sama liggéey man Xaadimu Rasuul. loolee am naa fa dara di joo xam ne maa ngi ànd ak ëpp bëgg man Xaadimu Rasuul. nee na ma jëme ci Rasuul fii fi Ndakaaru. tàgg woo xam ne gàcce la képp kuy fexe pexe adduna. sallallahu alayhi wa sallam. nee na Rasuul ma jubali ci moom tàgg woo xam ne ci gaal gi. woy yu ma woy Rasuul ci gaal gi leer ga jolli na jëm Madinatul Munawwara. samay may ak samay addiya sell na fokk naa ci. daraja Rasulillahi ala am ay may fokk naa ci man Xaadimu Rasuul. yàlla may na ma ci réew mi daaw mi man Xaadimu Rasuul. loo xam ne gàncax na samay noonu yu doon fexe ngir adduna. yàlla mi aji jëriñ na ma ci limbar wali. li ma yàlla joxe fa libéré bi wala yëpp nee nañ ma man Xaadimu Rasuul. liggéey naa Rasulillahi fa baafali. way yoo xam ne moo leeral sama liggéey man Xaadimu Rasuul. borom Tuubaa nee na dem naa fu ñuy wax Kabla Bisa. noonu ñi jàpp ne dañu maa tëj ñoom liggéey Rasulillahi tëj ni leen ñoom. nee na galwaa wala Iblis am na naqar boo xam ne aw naqaram day jëm yomal xiyaam. nee na galwaa wala doon dëgg Xaadimu Rasuul. yàlla day dox ba foofu sama diggante lépp loo xam ne. yàlla da koy tax ci daraja yi laa ilaha illallah. borom Tuubaa ne kuy dem Makka di tawaaf Kaaba gi yàlla gërëmul sag aj. bu fekkee da nga yóbbaale ak bañ ma nag nee na sag aj du nangu Rasuul lay gërëmu la. nee na boo fi bàyyi ko bañ Sëñ Tuubaa dem Makka di tawaaf Kaaba gi yàlla gërëmu la. boo nee la béykat bi ñu ne la laal la béykat Rasuul it nee na gërëm ma sag aj. Sëñ Tuubaa nee na képp ku dem Makka di tawaaf Kaaba gi te fekk da nga yóbbaale bañ ma man Xaadimu Rasuul. yàlla gërëmu la Rasuul la gërëmu la. borom Tuubaa nee na képp koo xam ne neexuma la am nga aw naqar. doo egg ci yàlla doo am ngërëmu Rasuul yi. nee na ko amagul it doo ma jublu man Xaadimu Rasuul. yàlla may na man may gaa yu baax yëpp sama loxo la ne man Xaadimu Rasuul. doo jëm ci man doo jëm ci Rasuul yi. ku ma bëggul borom Tuubaa nee na noo def da nga tàbbi sama. doo am ngërëmu yàlla doo am ngërëmu Rasuul yi. nee na ku ma bañ doo amul lay ci yàlla ndax saw lay du jub. xeex na ma ak noonu yàlla xeex ak noonu Rasuul yi. borom Tuubaa nee na ku ma bañ saa boo xëyee sa xëy mag bàkkaar ñu ko sëpp di ko bind koo bañ.
وبيعي ربها جهادنا أجيال نوني يلي سمك جهاد جهنا من خادم رسول إلى سوايا ولسوايا كل قلب نبها نانا كما وان كنا كنا حد سخنا جن بريتوا نانا كما بنتي أدمك على خير بن كوريتو نانا جل ني بروم ماندو مو أتينا ولا ما يمرو من خادم رسول نانا كما بندو أمبت فودن بجك سيطان yàlla may na ma réew yëpp man Xaadimu Rasuul ma leen moom yàlla jubale ne aw naqar du jëm ci ku jébbalu ci man lor wuy war a dem safara du dal sama taalibe man Xaadimu Rasuul yàlla leen taral ngeen ànd gi ñu ànd ak man Xaadimu Rasuul nee na ku jébbalu ci man doo dem sawar mukk mukk ngi teraanga yàlla samay taalibe yàlla mi aji jëriñ moo leen di jëriñ ay teraanga fu mu leen bàyyi koo jëm ci samay taalibe man Xaadimu Rasuul ku jébbalu ci man mucc nga ci sawar doo ca dem alaxira mucc nga ci perte nga mucc nga ci torox mais ku nekk dem àjjana sax doo ñëw ci man Xaadimu Rasuul mais ku nekk dem àjjana doo jébbalu ci man Xaadimu Rasuul samay taalibe yàlla may leen teraanga dul jeex mais samay taalibe seen teraanga ci biir bàmmeel la tàmbale képp ku jébbalu ci man ak noo jébbaloo mucc nga mucc nga tey wa fi yawmin najaa yawmal qiyaama da ngay dem àjjana bépp murit la Sëñ Tuubaa wax ne ku jébbalu mucc nga ku jébbalu ci man doo am loru àdduna doo am loru àllaaxira ku jébbalu ci man sa coono àdduna jeex na sa coono àllaaxira jeex te bala ji Rasulullah mi yàlla wàcce woon alxuraan ci moom yàlla teral na képp ku jébbalu ci man Xaadimu Rasuul yàlla boyal na leen teral na leen ba ñu dem aljanna borom ko wane ni jinne yëpp may seen sëriñ man Xaadimu Rasuul ñeneen jinne yëpp may seen sëriñ man Xaadimu Rasuul yàlla mi borom teraanga moo ma teral man Xaadimu Rasuul yàlla musal na ma ci loolu lépp loo xam ne day rewal ak sànku yàlla dox na sama diggante képp koy seytaane dàq dara samay xéwal ba yow a xëyam day sax man Xaadimu Rasuul alxuraan dana ma ñoddil ñoddi bu mos a ñoddil kenn yàlla jox na ma kul fu ñu kul may dogal man Xaadimu Rasuul tàgg naa Rasulullah ak di ko bàkk moom Rasulullah moom mi nga xam ne sama lor moo dox sama diggante ak moom Rasulullah lii dinaa yeesal l'islam ci dara ji Rasulullah sunna Rasulullah man Xaadimu Rasuul dong maa ko yeesal kenn diine julul diine l'islam yàlla du ko nangu l'islam joojee man maa ko yeesalaat man Xaadimu Rasuul moo leen ñi nga xam ne nag dañoo taxe ba la tuwaa nee na ku ma jublu sa xol moo nar a taxe ëllëg man xiyaam nee na ko nar a taxe ku ne dañ may bëgg man bàyyi seen saani yàlla muy sellal moo ma jox xol yi man Xaadimu Rasuul xolal képp koo xam ne sopp ma nag ci njàqare ngay
te buntu boo fëgg kenn du la tijjil. mooy li yi fi jaaroon luñ doon wut ci yàlla man la ko yàlla. giñ naa ne yàlla man la yàlla jox xutbu yi seen daraja ci sama loxo la ko yàlla teg. maa ngi bëgg a tàmbali sëñ maa ngi door a tàmbali. ndeysaan xaside yi wakaana mooy man la torop bi maliki kulliyati xaalilahu kaamali yowmiyati radatu billahi wa rasul man xaarahu xaqa wa nit rasuli bara an ilahi min shirki wa min kulli nifaqin wa saati kari huwa allazi lam ara xayruhu wala ara fi shay xadawana wala xaside yi li dafa neex xaside yi seen bi sama xol seet na baax